salaamaaleykum sama gars yi mbaa jàmm ngeen fanaanoo président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na gouvernement bi gën a farlu ci structuration wu taskatu xibaar yi gën a wooma ngir bu amee aide à la presse ñu xam ñiñ koy jox te muy doon ñu ko yelloo ndax presse bi allié la war a doon warta nekk ennemi. suñu jàmbaari soldats yi ñoo topp ay faux billets lu war a tolloog 10 milliards ci billet noir la ñu jàpp diggante Fatick Thiès ak Ndakaaru ay jàmbaar lañu. Chef Aïdara la tuddoon ci tali bi la daan nekk di laaj ay papier doon sandarme lu ndakate musta nekk sandarme waa ji étudiant médecine la. Chef Aïdara moom mosoon nañ ko jàpp ci yu ni mel 2023 Chef Aïdara am fit waaw ñi xam yoon tey topp liggéeyam di ko doxal nee na ñu ngi luññutu Farba Ngom ndax 251 pacte la ñu ne am na ko fii ci Yoff 29 titres fonciers la am ci Almadi ay frères am yu ñu waroon a déglu dàqandi nañ dat ba jëmmi jamono Amadou Sall mi ñu convoqué mu ne ñëwut ndax dafa am nationalité américaine gars yi ne loolu warta nekk ay milliards ay auto de luxe ba fondation Servir le Sénégal ñu ngi càmbar seeni mbir waaw ndax gars yi ne nañ taskatu xibaar yi bi Karim Wade di wuy ji Macky Sall boobu nationalité française la amoon terewu ko wuy ji waaw lay ndeysaan Khalifa rappeur daal di tuuma yu jéggi dayoo rek Wally Seck tax yoon woo ko ne ko kaay nga indi leeral ci li nga wax mu ngi wax naan Wally Seck kër yi mu yor ak oto yu luxe yeeg orchestre yi muy jëndal ay bagages ak yooyu yëpp alali askan wi lu ci bëri ay prête noo la woon nee na xam na ci lu bay Wally Seck ngay waaj a génn Sénégal kon la wax dem bitim réew dëkk fi ñi xam wàllu wér-gu-yaram nañ Sénégal ñi fi ëmb di lor ba ñuy ñàkk seen bakkan ak ñiy mucc wasin di ñàkk seen bakkan chaque jour dina tolloog 500 personnes bari na lool.